صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. mbokki di mbokki jullit yépp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci kàttanu yàlla subhaanahu wa taala ak i mbaaxam lañu delloo seete ci seen jotaayal bopp bi ñu bokk ak yéen mooy Cherif Dabakh TV sampo fii ci zaawiya bu tedd bii fa tabarakallahu ahsanul xaaliqina ci amoo 4 di jotaayal daara di jotaayu laayante biir ak fàttalenteeg delloo sente ko ci njàngale yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. su ko defee rekk ñuy tàmbali gannaaw ba ñu nuyoonte ci baatu jàmm jooju ànd ak wóolu yàlla subhaanahu wa taala dafalal nu ci yërmandeem ak barkeem defal nu ko ci na ko Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu daan ñaane yàlla ñu defal ñeewanteeg njéggal ak cofeelam di daw ci ñun dencal ñu yërmandeem ba ëllëg. fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin di tàmbalee nuyoo bi nag ak ziyaar bi ci sunu sang bu tedd bi waral fa tabarakallahu jotaay bi di jotaayu daara am di amee fii ci zawiye bu tedd bi muy sëtu yonent bi alayhi salaatu wassalaam deratu maamam di daw ca biir yaramam ñu di ko ormaal di ko màggal di ko jox bépp wegeel muy Cherif Alxaaji Ibrahima Haydara At-Tijaani di ko ñaanal nag yàlla sàmmal nu ko maga ca dëkk ba di Canada ñuy ziyaar tabarakallahu njabootam gu tedd gi sunu ndeyu daara ju baax ji fii di soxna Aja Aminta ndeyu shurafa wi di ko ñaanal yàlla na yàlla subhanahu wa taala boole kook njaboot gi yëg sàmm dugal nu ci biir ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak barkeem ak it fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin sunu ndeyu daara ji fii di ku baax ku teddit di soxna tabaarakallahu si ci baay bu tedd bu baax bi di Seydina Alioune Diack ñuy ñaanal Seydina Alioune yàlla dolli ko wér ak wérle mucc ak muccile ak jund ak dundule su ma nee tedd nag jublu ca Karima di soxna Karimatu Diack di ci fàttali ko walla it ku baax ka di Xaaji Lamin yàlla dolli ca moom leeram ak yërmandeem
ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak it soxna su tedd sa ca Canada tey di soxna Adja Yatta ma Chérif Ibrahim Haydara dem foofa ca Canada ak njaboot ga ñu leen di ziyaar di leen ñaanal di ñaan yàlla sàmm ko demam ak diiru nekkam fa dellu seem sàmmal ko daal kanamam ak gannaawam ba mu dellu si waat ak jàmm ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam defal ko ci nag ndami biir ak ndami biti jëriñoo lépp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ziyaara noonu it sunu jàmbaar ji ñu jàkkaar lool alxaaji Abdul Aziz Seck ci wàllu jàppandal gi ba wax yi mën a jaar ci jaww ji fa tabaarakallah sunu xaalixee ñuy jàkkaarloog ñun fépp di déggit kàddu yi di ko ñaanal yàlla dolli ci moom wér ak wérle mucc ak mucc leeg dund ak dundule bi jaahi sayyidina muhammadin alayhi salaatu wassalaam di ko wax rekk ne ko liggéey bi rafet na yal na la ko yàlla nangul ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak mbooleem soppe yak am di jàmm yi du ñu fàtte mukk ku baax ka dellaa ji ma lay taal ca kër Mbay Faal sunu conseiller ku baax ku sellit di ko ñaanal li mu nuy ñaanale di ñaan yàlla ci mbaaxam yàlla na ko boole nangul ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam duma fàtte mukkit sunu doom ju baax ja di Adja Jeynaba Jóob yàlla na yàlla dollil ni ci moom wér ak wérle mucc ak mucc léeg dund ak dundale boole ñu ko bépp jullit ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak it fa tabaarakallahu sunu imaamu ratib bu baax bi imaam Xaaji Mouhamed Lamine Diop yal na yàlla dolli ci moom wérle mucc ak mucc léeg dund ak dundule di bégi di dalalee sunu xel lool ay jotaayam ak i daaraam ak i njàngaleem fii ci Cherif Dabakh TV naka noonu it sëñ Alxaaji Sidi Mbaay tabaarakallahu di boroom xam-xamit di ko ndokkeel ak di ko ñaanal li mu nuy ñaanale ci jotaay yu daara yim fi amal yépp incha allahu taala di ziyaara noonu it tey béggi sunu ustaas bu baax ba ca Thiès di al ustaas alxaaji Alioune Nguer incha allahu taala daañu fi digge nag te dina am incha allahu taala jotaayu daara yi mu ñuy defal ci li ko yàlla may dénk ko ci xam-xam yi ci miiraas yi ci alquran yi ci yeneen incha allahu taala Cherif Dabakh TV ñu ngi koy tàllal loxo bu baax ci ndigalu Cherif Hadji Ibrahima Haydara Tijani barab bii di Cherif Dabakh TV nekk di gàggantikukaay ci wàllu miraas te yàlla may na ko moom al Oustaz Hadji Alioune Nguer nekkit di daara ji ñuy jàngalee lu ni mel ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla na ko yàlla nangul naa ni ci fan yu néew daañu am jotaayam yoo xam ni bu xësee ba tàmbali nag day wëy ak ñun di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nu ci yàggul ak jàmm te nangul nu ko ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku bëgg Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bind na ci moom téere ni mu bindee fa tabaarakallahu ci miraas ak yu bari noonu la bindee téere tabaarakallahu bu am solo ci Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu di ko ñaanal moom it cofeelam ci sëñ Cheikh amu ci sago yàlla na ko yàlla nangul boole nu ko nangulee noonu it ñu nit
ak bépp jullit ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñoo war a jaarale sunu jotaayu tey ci ni ko Xaaja Abdul Aziz màndargaale ci écran bi ñuy janoog moom njàmbaareek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàmbaareem foo ko takk nag weesu na ko alayhi salaatu wassalaam wax nañu fa tabarakallahu ni am na benn yëngu bu mas a jibe ca gannaaw dëkk ba ca Madina bu raglu Baay Alxaaj Ibrahima Sakho yal na ko yàlla dolli leer ak yi ngërëm nee na jàmbaar ya yeetente di seet nu ñu àndandoo dem ak seeni jaasi pour seet loolu lu mu bu dee aw ay la walla safaan ñu dékku ko fekk loola walla ñu faj ko mbaa ñu xeex ak loola ba waa dëkk bi mucc waaye jàmbaar ya ba ñu yeetente ba ànd yeggandoog seen njàmbaar ak seen fit yu dëgër ya lañu taseek yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy wàññeeku ni leen jàmm rekk fa am dem naa ba ñëw sallallahu taala alayhi wa sallam ak njàmbaareem benn la alayhi salaatu wassalaam muy sang bi juddoo ca Makka alayhi salaatu wassalaam yaroo ca Makka màggee fa samp fa kër Makka it la amee njabootam Makka la ko yàlla subhaanahu wa taala yónnee alayhi salaatu wassalaam mu fay wooteel boroomam jëmel ko ci diine jii di dëgg te mooy diine lislaam ñu dëgguña wuyu si ko ca ànd ca ak moom ña dëgguwul ña gàntal ko ca wooteem ga dummóoyu ko won ko gannaaw teg ca boole ca bañ ko boole ca it di koy dëkkee xatal ak di koy fexeel ak di koy xeex mu nekkee noona mu nekkee fa mag alayhi salaatu wassalaam xamul fu dul mag amul it fu dul mag ba na mu xëyee fa mag am fa juróom fukki at ak ñett sallallahu alayhi wa sallam ñu xëy ko génne mag yàlla subhanahu wa taala ànd ca génne ga ni ko génnal dëkk bi di sa dëkkub cosaan nga juddoo fi yaroo fi te ñi la fiy xatalee kay sonale gënuñu la fee dëkk te fiit xam naa ni moo la gënal fudul fii ndax fii di mag la ñi la meññ am waaye teewul gannaaw xatal nañu la fi ba muy niroog ni dëkkatoo mag ànd naa ci génn gi génnal dëkk bi ba tax na daal sunu boroom subhanahu wa taala wax ko keroog ca guddi keroog ne ko tey moom bul fanal mag alayhi salaatu wassalaam nangoo noonu ndigalal boroomam subhanahu wa taala génn dëkk ba di dëkkam ba di mag dëkk ma li fan dëkkam bee ñu ko denc tey di Madina al Munawwara ndax lan
yéefar ya génne nañ ko alayhi salaatu wassalaam mu tëgg njëm génn màkk won ko gannaaw naka lay dem di dem ba yéeg tund wu kawe wa ca màkk mu daldi taxaw geesu màkk ba yàgg mu wëlbatiku janloog màkk ni ko jàkk di xoolaat màkk xool ko lu yàgg xol ba jeex tàkk mu taxaw ca tund wa nag tiim màkk gépp di xool dëkk ba di ko xool ba yàgg rekk rangoñam yu sell ya tukkee ca gëtam yu taaru ya sallallahu alayhi wa sallam te dinay teeye di sottiku di jaare cay lexam yu tedd ya alayhi salaatu wassalaam mu taxaw foofa sëngéem jooy ndax bëgg mag dëkku baayam dëkku maamam di maamam yi gën ci mboolem maam yi sallallahu alayhi wa sallam màkk di dëkkam bi nga xam ne fi la alquraanul karim jëkk a wàcce ci moom sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla wax jibrilu alayhi salaam ñu ko jógal gaaw fekkil ma sama soppe ba ci tund wee mu taxaw tiim màkk di jooy dawal yóbbul ma ko aaya bii ma wax ceeg moom dalalee ko xelam ngir wolloo ko yàlla subhanahu wa taala xam ni xol ba wéet na ndax màkk rekk la bëgg sallallahu alayhi wa sallam jibrilu alayhi salaam te àllalee laafam ya ca kaw asamaan ya yëla bëndoo leen naawee leen keroog lu mu ma sëmën di ko wollu jee soppeb yàlla bii subhanahu wa taala ngir ferale ji ko ay rangooñam simila ak saa jibrilu alayhi salaam ne jaas tukkee ca asamaan yi wutal si kook laaya ba inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maad ñu ko yàlla sa borom nee na nga bàyyi jooy yi te far say rangooñ te xam ni kii di moom di ki wàcce ki ci yow waxam ju tedd ji di alquranul karim nga di ko jànge fa ñoom tax ñu bañ la génne la dëkk bi ma génnal loola ko génnal rekk te feral say rangooñ xam ni maa lay delloo si waat ci dëkk bii di mag ba nga yilif leen yilif fi képp ku fay yeewoo ji kon boo yeboo rekk na sa xol sedd nga jàpp ci man mi la yónni te nga dem rekk fi ma la demloo alayhi salaatu wasalaam àndee ko noonu ak soppeem ba di wéttalam ba di kan sayyiduna abu bakrin as-siddiq radiyallahu taala anhu moom ngay déggee noonu ca sunu wayu maam ja maam Cheikh Moussa Ka mu baax ma ca Touba yal na yàlla dolli ca moom leer ki yërmande ki njëgal ak ki ngërëm di ko waxee ca wolofalam ba naan noon yaa ko génne mag ngir bañ diine bi idni rabbihi la dem madina sallallahu alayhi wa sallam fanaan na cim xunt fanaan ci ay doj ànd ak Ababacar lu nekk ñuy daj foñ nañ ko tàbbal ko ci biiru charwaan jox nañ ko tooke teewu ko doy kéemaan
keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak falaqi mocce ko xayra naasi te bésub keroog la yàlla daane kéeféer yëkkati lislaam loolu doy na tiitër ak ya ca topp yooyu yépp fa tabaarakallah asnul xaaliqiina ba nañu tàbbee Madina ba ñu àggee ba sanc waa Madina teeru leen teral leen dalal leen xajal leen xajoo leen bëgg leen ba gëmewuñ leen dëkkoo leen ba ca tëraayam bee tey ca suufas Madina al munawwara sallallahu alayhi wa sallam gàddaayam googa nag mu gentelee mag dëkk malee ko Madina dëkki fa ak ñoom yàggul dara Badar taxaw di xare bi jëkk ci lislaam tolloo woon ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wu màgg wi ñu génn fanam yi barkeel yi di weeru koor alayhi salaatu wassalaam mu toj Badar duma ñi rey ñee ponkali yéefar yemu fa faagaagal dàq ñee yeew ña ca des màkk sëngéem toggoo tiis ya muy lu diis ca ñoom di gàcce gu rëy ca ñoom leeru lislaam di jolli yéefar yi màkk yooy sëngéem àndandoo di jooy naan ku ñuy fajal lii ak fu ñu jëm ak gii gàcce moo nu ñuy def ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi ca xew yépp xew ca ñu tànn nag tey njàmbaareem alayhi salaatu wa salaam boobu nga xam ni soloom su mag si moom alayhi salaatu wa salaam di soloy nekkam gi mu nekk di ki yàlla subhanahu wa taala tànnal boppam wóolul ko boppam ba yónni ko mu def ci moom nag dooley biir ju ànd ak jubiteem nga xam ni ku jàkkaarloog moom sallallahu alayhi wa sallam te fekk la doon di noonub yàlla subhanahu wa taala koo mën a doon di nga tiit ba fu mu mas ne jaas alayhi salaatu wassalaam ci kanami noonu yàlla ya subhanahu wa taala dafay mel ni ca ñoom gaynde gu jékki-jékki rekk ni sarax ni jësum ci biiri xare kiy bëy nañuy fër-fëree ak na seeni tiitaanga ya di demee ak na seen fit ya di rëcce ñoom it di ñoom noonu yàlla ya saa yu ma sànni sarax ci seen biir ba nu janoog moom rekk masuñoo ñemee jàkkaarloog yonent bi alayhi salaatu wassalaam te seen fit demul te masula dajeek ñoom it di noonu yàlla ya subhanahu wa taala di xeex ak ñoom ndare du fu mu masa tàmpook ñoom ca biir mboolooy xare ya du fa génne mukk noonu ndare du jaaseem ya ak buntu xam ya ànd nañu saam jëmmi yéeféer ya sallallahu alayhi wa sallam nañuy mujjee kay ñoom nooni yàlla ya xanaa ni ngéej rekk ni wëqët daw gën faarawateeti nag bu nu jàkkaarloog ñoom seen fit yi ak na yëf yi mujje day mel ni rekk lu la kenn mënul wax ba ku bokkoon ca ñoom di noonu yàlla ya
dangay mujje mel ni rekk ñu baaxoñ ya ak liccin ya sëx-sëxee seen cër ya ngir rekk nekkee ko na di ko doone di ay poñoxit soldaari lislaam ya nag di ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seenug njàmbaare ga ak seen jom yaak seeni jomb yaa woon gannaaw yéefar ya taxoon na ca ñoom ridwanullahi alayhim ajmain xàmmeetuñu guddi du caagin bëccëg lu dul bés ya di bés yi ñuy féexal woroomi xare ya te moo di weer ya ñu ormal ya di bañ ku ca xeex te fekkoon na ca yooyu la jamono ndeysaan diine lislaam la mu soxla woon ca nooni yàlla ya subhanahu wa taala mooy rekk faagaagal seen jëmm ya tër leen ba nu jeex leeri lislaam di jolli fu ñu mës a taxaw nag di ñoom soldaari lislaam ya ba jàkkaarloog noon ya ba xeex des ca dañuy jékki-jékki rekk melandoo ni ay duusi géej ya di wëy àndandoo jàppandoo ko noonu ak seen doole ya ak seen riir ma mel ni duusi géej yu àndandoo rekk penkook sow baawandoo ca kaw yéefar ya jaasi yay dal xeec yay dal jàmbaar yooyu nag di jàmbaar ya saf ya yàlla subhanahu wa taala te dara masu caa nekk di seen yitte ludul yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwaana sàkkoo koy njéggal ak i ngërëm yi di way tukkee ya ca yàlla subhanahu wa taala di kay seen boroom ba nii daal di ci lii la diine lislaam mujje dine lawe ba ñu demee ba pexey noon ya jeex ñii dee nañu ñii daw nañu ñii mujj tuub jébbal seen bopp lislaam jox ko seeni nos teg ko ci loxo yonent bi aleyhi salaatu wassalaam nga xam ni lislaam nekkoon na mel ni gone ak yarlu walla sax mu nekkoon demee woon ni xéeg di jànq buy wut ku ko denc ñu ni kon ki gën ci jëkkër yi gën ci bàyyi aar na ko bolooful fekk na ko it ba baadoo la ñemetu ko duut baaraam ndax gaa yooya di soldaar yi lislaam ya dañoo dëgëre woon ni doj te saa yu ñu masaan jàkkaarloog noon ya te ku bëgg a weddi lii nga xam ne nag moom la ñuy misaale seen njàmbaare go noonu ca kanami noonu yàlla ya demal nga laaji ko ña tampoo woon ak ñoom te mujj samp seeni xel di nangi taw di seet fu ñu rawee ji ak fu ñu muccee ji di nu mel ni na ko nitu yàlla bi di melale Muhammadul Busayri radiyallahu taala anhu ca burdatul madix di kañ seen jàmbaare ga
ak seen dëgër ga ak seen booloo ga di benn nga xam ni seen riir tàbbi xajul fenn gën faa rawatina nag cee noonu yi lislaam ya humul jibaalu fasal anhum musaadimahum maada raa minhum fi kulli mustadimi maamu shérif bu baax bii di sëñ Kabir Kan mu sunu maam alxaaji Ousmane Kan radiyallahu taala anhu ca Kawlax di sëtu maam alxaaji Abdul Hamid Kan ca Kawlax ridwanullahi alayhim ajmain sëñ Kabir doomu daara ju sagal daara la dafa jël burdatul madix fukki bunt yépp ni ko Muhammadul Busiri yi woyee ci arab bayit bu nekk mu woyee ko noonu ci wolof ba fukki burdu yi jeex ci même baxru bi kat basit la ko def maa ngi fàttaliku mu ko jëkkee pare booba maa nga rajo Dunia ma ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw yal na yàlla dolli ci moom wér ak wérle mucc ak mucc léeg dund ak dundule fan yi gàmmu jub si ma ni kon comme burdu baa ngi waaj a tëj te bu tëjee bés bi muy tëj ëllëg sa ca la noppalu ñu war a dem Tiwaawan gàmmu ji kaay ñuy jamoo burdu bi boo jëlee arab bi ma jël wolof bi ndakati ba ñu koy def ca rajo Dunia maam Cheikh Alxaaji Abdul Aziz radiyallahu taala anhu mu ngi ñuy déglu ndakati mu ngi ñuy déglu maak Cheikh Tidiane Ndaw bu jëlee arab bi ma jël wolof bi mu jël arab bi mu jël wolof bi ba burdu bi jeex ñu xëy war a dem Tiwaawan nag rajo Dunia yabal nu pour ñu dem jëli gàmmu gi ba yàlla dogalee ba ñu àggee bay def interview ak Baye Sëñ Abdul Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala anhu pareeguñu fa la ñu ndaw fekk jóge jagsaaw boobu maam Abdou nga jagsaaw mooy ci bisu noppalu bi ndaw li ñëw ni waa Dunia yi la góor gi laaj nee na ngeen wuyu su ko jagsaaw fekk dañoo ñëw laaj ñu ni ñu ngi ci sëñ Abdul Aziz di ko defa interview bàyyi sëñ Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu kon nag fa bu leen dem noonu la ñu roñoo ak sunuy matériel wuti jagsaaw ba ñu yeggee ba dugg ci kër gi ndeysaan yegg ci saal bi ñu ko fekk mi ngi toog ak bijaawam bu rafet boobule nga xam ne man tuddee moo ko bijaaw kese kese waaye dama ko tuddee bijaaw yi leeri yàlla yuy sàbbaal ci bopp nitu yàlla boroomam subhanahu wa taala ba ju duggee ñu ne ko waa Dunia yi ñëw nañu ñu ngi nii ndeysaan mu ni ana alxaaji Muusa man lay wax kat te booba xalaatuma sax ni dinaa dem mag waaye alxaaji Muusa la ma daan woowee mais su ma ko waxee ma fas ci sama xol ni xam naa ne aw ma lu ma yóbbu màkk de aw ma paasam waaye duma janoo kenn nit ni ko yóbbu ma màkk waaye gëm naa ni dinaa dem màkk gëm naa ni dinaa dem màkk ndax la ko waxloo alxaaji Muusa xaw ma ko et yàlla dogal ma am lu ma ci dugal pour alxaaji Muusa ja ku baax kii di Cheikh Alxaaji Rawaan Bay jamono yooyu moo amee woon aj gi mu jékki-jékki woolu ma jaare la ko ci doomam ju baax ji di Adja Ndey Sali Mbay sunu séddoo Adja Ndey Sali xëy woo sama soxna boobu ma nga ca poste ne ko sam papa moo soxla imam Moussa ca institut islamique bu fa mënee ñëw léegi wuyu ko d'urgence daf ko soxla sama soxna woo ma wax ma ko ma daal di dem institut islamique booba fekk naa sax nit ñaa ngi pare ba def seen yëpp bay jàpp seen vol pour dem alxaji Rawaan ba ma ëgsee ci madame Niang Adja Mariama Diouf mu baax mii di secrétaire u xaaji Rawaan mu ne ma góor gi de moo la doon laaj xaaji Rawaan
daal di jóg ca biroom dugg biro Xaaji Rawaan ni ko ñëw naa mu ne ko nekk na toog tuuti rek maa ngi ñëw tuuti laa toog rek Xaaji Rawaan génn ci biroom mi ngi sol ni 2 pièces daal di ñëw ma jóg mu daal di may nuyu xëcc ma dugal ma ci biroom ni ma man daal xam naa ni jot sax amul waaye sama xel dafa xalaatoon daal ci nga aji ren màkk sama xel ni yar ca alxaaji Moussa Dia sama xel ni yar ca alxaaji Moussa Dia maam Abdou radiyallahu taala anhu doon wax mu ni ma sa lépp nag pare na yow daal sa waaw daal laay déglu rek waaw boo nee waaw daal sa yëpp pare na même visite ci nga war a def sax fii leen la koy defalee léegi incha allah waaw xanaa lenn daal soxla woon naa sa lu war a mat juróom benni carte d'identité photo d'identité yooyu la lu wat juróom xaw ma yu mel noonu daal wax na ma ko yàlla suturaal ma génnuma photo wu ji de fekk na sama pochette sama kalpe bi ci nekk amoon naa ci fukki d'identité ak ñaar yoo xam ni yàgg na fa lool ma denc ko noonu ci saa si laa génn mu tànn yi mu ca soxla ni ma léegi nag seetal bu vol yi bu la ci neex rek nga dem ci si lépp nag sotti na dara warul la ci seetal loolu ma ni ko man de baal ma yàkkamti nga waaye dama bëgg am lu ma la nettali mu ne ma waaw daal di toogaat ma toog ma ne ko maam Xaaji Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu ci suñu mujjantalu fan yi ñuy gisee fu ma gisee rek alxaaji Moussa la may wax ma fas ci sama xol ni aw ma lu ma demee màkk waaye du ma ne kenn nit yóbbu ma màkk waaye gëm naa ni dinaa dem màkk nga woo ma wax ma lii mu ne ma man it ma wax la ma ne kaa mu ne ma bindoon naa sama lettre ba delloo yëf yi ni dootuma ko jëlati ndax mënuma liggéey ci anam yi nga xam ni moom la ñu koy defee wax yi mel noonu président Abdou Diouf fi nekkoon def lu ne woo ma ne ma jëlaat ko ma ne ko déet bàyyi naa rek parce que am na yoo xam ne mënuma cee liggéey wax dëgg xam nga moom mànduteem ak njubam Xaaji Rawaan yu baree bari xaju ca doomu ndeyam di soppeem Serigne Mouhamed Lamine Diop ancien ministre yàlla na yàlla dolli ca moom leeram ak i gërëmam dégg naa daal moom mu ni moom la Abdou mujj woo ñu ni Abdou daal kenn dong ci mën dara pour Xaaji Rawaan jëlaat aj gi mooy alxaaji Abdoul Aziz Sy radiyallahu taala anhu nee na ba mu fexee ba maam Abdou yëg ko maam Abdou wax Serigne Lamine ni ko fu Rawaan nekk na nga ànd ak moom ngeen wuyu si ma xaw ma jag sax xaw ma teewoon daal wax na ji benn la woon ci yooyu lu mu guddi nag wuyu si leen ma mu ni ba ma sëriñ waxee loolu ma daal di jóg wuyu ju góor gi waaye aj gi mu ni ma pare woon naa ci ba pare teg ko fële nee na ba ëgsi rek nuyoo góor gi ni ma waaw Xaaji Rawaan maa la woolu woon aj googu nga delloo laa bëggoon nga jëlaat ko ba ñu jëlal ko seen bopp ñoom ndax sa tarbiya mi ngi ci mu ne ma lii moo tax a jëlaat aj gi ma ne ko man it kon kàddoom googu moo noon alxaaji Moussa lii la doon xaar yàlla dogal at mooma ba ñu dellusee na mu ko góor gi waxe woon noonu la ko defee toogal ba ñu jëlal ko seen bopp ba ñu ñëwee tombeek Abdou wàcce ñu ci diggante bi Ablaye Wade di jël ci nguuru Ablaye Wade la ñu jëlee aj gi ci loxoom tabaarakallaahu at mooma ma demee it ci la Adja Fatou Sy Dabakh aji hôtel am nekk na le sama hôtel nekk nii ñoom hôtel bi nekkoon Taïba laa daloon tabaarakallaahu waaye keroog ci burdi bi it ba mu ne alxaaji Moussa te ma ni façon naa ni dinaa dem mag gëm naa ko daldi ana Cheikh Tidiane Ndaw ma ne ko mi ngi nii mu ne yéen a doon jamoo burdi bi ci rajo bi mu ni déglu naa leen mu ni déglu naa leen ma ni ko sa doom di sëñ Kabir Kan bu Alaaji Usmaan Kan moo ko tekkee noonu ci wolof cheikh bu jëlee arab bi ma jël wolof bi mu ne waaye tooñ ngeen ma ma ni bi mu ne tooñ ngeen ma nag ñu ni teg
mu ni bu ngeen demee na ngeen ci boole mudar bi kon kon bég na ca yaweesu yëpp tooñ ngeen ma bu ngeen demee na ngeen ci boole mudar bi ya rabbi salli ala almuxtaari min mudarin wal anbiya wa jamii rusli ma dukiru mu ñu ne ngeen ko ci boole ba mu jeex kon bég na ci yi mu doon déglu te ànd na ci at mooma it mooy at mujj gàmmu Tiwaawan ba gàmmu gu laataa dellu si mu wuy ji sunu borom subhanahu wa taala radiyallahu taala anhu moo tax nag lii may waxtaane ni ci njàmbaaru yonent bi nag bi ci Muhammadul Buusiri yi ëgsee nag di way jihaad ja na mu ko wayee ci arab bayit bu ca nekk sëñ Kabir kan mi tekki ko ci wolof humul jibaalu fasal anhum musaadimahum maaza raa minhumu fi kulli mustadimi mu ne ñoo mel ni ay doj ku fiiroog ñoom saxal li ma wax ku weddi laaj gaa ya tampoog ñoom te mujj di fëx seetal lu rafete ni seetal lu rafete ni humul jibaalu fasal anhum musaadimahum maaza raa minhumu fi kulli mustadimi ñoo mel ni ay doj ku fiiroog ñoom saxal li ma wax ku weddi laaj gaaña tampoog ñoom te mujj di fëx wasal xunaynan wasal badran wasal uxudan fusula xatfin lahum adha min alwaxami laaj leen xunay neeg badar laaj leen keroog ca uxud li mbas di bon bon du dab seen xeeti ndeeya du moy seetal di المصدر البيض حمرا بعدما وردت من العدا كل مسود من اللمم ngànnaay ya weexoon ni cur maanaam ngànnaay ya weexoon ni cur ngir gongi koo fa di cor dégg nga yooyu wolof ngànnaay ya weexoon ni cur maanaam jaasi ya nañ doon melax ak leeraay dañoo mujj xonq cur moo tax mu ne ngànnaay ya weexoon ni cur ngir gongi koo fa di cor ca boppi noon yoo yëdër fénqoo ga am ñu di tër kenn masul gis gi njàmbaar kenn masul gis gi njàmbaar fu ñu masaan taxaw di xare jommal nañu yéefar ya bëccëg duma leen teg ca rey ñële dàq ñële lépp ngir ashiddaau ala alkuffaari solidarité dëgg la ñu doxaloon solidarité dëgg la ñu doxaloon ñoom yooyu wa jaahadu maahu fi llahi wajtahadu wa haajaru wa lahu aawaw wa qad nasaru wa bayyanu alfarda walmasnuuna wactasabu lillahi wactasamu billahi fantasaru solidarité dëgg ñu dund ko dundal ko ba noppi doxal ko ci seen biir fa tabaarakallah sunu xaalixi na ñu melawoo noona nag taxawee ko ba mu mat sëkk rafetal ko nag daan ko taxawoonte ci seen biir ba yéefar masule na ñemeñ solidarité boobule fa tabaarakallahu la ñu àndandoo woon taxawee ko woon temm nag ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee kook jom nag ak bare woon ko ni njomb daw jomb xeex jomb woon gannaaw na ko gaayu aada ya daan waye jomb ngaa daw jomb ngaa bañ a xeex jomb ngaa woon gannaaw yéefari xaybar ya ndeysaan naari góor ya ak ponki jaasi ya di leen def nañu leen di def fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin ñu sax ci seen ndëgëraay ak seen njàmbaaraay ak seen fit yu rëy ya ca kanami noonu yàlla ya di yéefar ya ridwaanullah ajmain ñoom saxaaba yi nii lañ taxawoon ci seen kanam tax ngay dégg Muhammadul Busiri radiyallahu anhu di leen ca bàkkeeti ci seen taxawaaya di taxawaayu takku di xare
ba leeru lislaam duggee ko tey ci féppi goxi àdduna yajurru baxra xamiisin fawqa saabixatin yarmi bi mawjin min al abtaali multatimi mu ni ñooñoo di xeexkat ya daan war naari góor yay dañal seen duus ya baawu sànni ay jàmbaar pesante ya dal la ilaha illallah ndaw lu rafet min kulli muntadibin lillahi muxtasibin yastu bi mustasilin lil kufri mustalimi jàmbaar ya saf yàlla sàlloo seen tuyaaba ya ñoom ñu bocci ay jaasi faagaagal ña weddi fa ñoom xataa gadat millatul islaami wahya bihim min baadi gurbatiha mawsulata rahimi mu ne ba nii la kon diine lislaam mujj law ba ñu tuub gannaaw ba mbooloo ma néewee booba yàlla la soob subhanahu wa taala makfuulatan abadan minhum bi xayri abin wa xayri baalin falam taytam walam taimi bu doon gon ak yarlu mbaaxee am na kon ku ko uuf ki gën ci jëkkër ji ak baay yaa ko aar ba du loof loolu bu dul woon ak solidarité bu dëggoon noona ca ñoom ridwanullahi alayhim ajmain lislaam te mooy diine ji di ko jug dëgg di ko jug lislaam du woon koon ami fu mu jaar ba ëgsi fii tey ba ñu fi fàttali ko noonu gaa yooyu nga xam ne ñoo daroon yonent bi ak seeni ngëm ak seenu njàmbaare démb fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin et loolu ñu ko defee nii tey fàttalikoonte ko na mu doone woon di jàmbaar ak sallallahu alayhi wa sallam ña ko daroon ña di saxaabaam doone woon ko ni di jàmbaar yàlla seedeel leen ko de ci alquranul karim muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walladina maahu ashiddaau ala alkufaari ashiddaau ala alkufaari waaye nag bu dara desul lu dul ñoom nag di ñoomu neen ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaana ñoom daal ci kanamu noonu yàlla yi dañuy mel ni ay doj waaye bu dara desul lu dul ñoom ci seen biir yërëmante ga ak bëggante ga tabaarakallah sunu xaaliqina ak doonoo ko ne di benn kenn ku ci nekk daa nga naan sax sa moroom moo la gënal sa bopp ñoom noonu la leen daan dunde kenn ku ci nekk lewet fa tabaarakallahu ci sa kanamu moroom waaye bu dara desul lu dul ñu janoog noonu yàlla ya danga naan ñii xanaa du ñooña fa lillahi alhamdu wa shukru jikko yu mel noonu nag moo nekkoon ca ñoom amee ko woon noonu nag tolérance ak yërëmante ci seen biir jikko yu rafet yooyu nga xam ne ci la leen yonent bi waajale yaree leen ko di jikko yi lislaam piir ma ni kon bu ñu dee indiwaat yu mel ni di ko fàttali ko ñu nit war nañoo jël suñuy doolee xalaat yépp delloo ko foofa seet nu ñu booloo ñun ñii di wuyoo ay jullit di ñoñ lislaam nu ñu booloo sunu xol yi ci biir soppanteeg wóolonteeg jàppante te moytu xàjjalikoo bi ak yu ni demee ñaawoo yeeg xàjjalikoo yeeg noonoo yi matu ko nañu roy ci gaañ yi tolloog la boroom xam-xam ba waxoon Cheikh Aliou Ndaw yal na yàlla dool ci moom wér ak wérle mucc ak mucc léeg dund ak dundule la mu waxoon ca nan sotle Sénégalam ak a neexoon ñu bokkandoo xama ni dëkkante bi toxu na
ak a neexoon ñu bokkandoo xamanoo ni dëkkonte bi toxu na doonatuñuy làng yu séqub géew di xiiroonte déedéet nekkatuñu loolu dëkkante bi toxu na fi mu ne tolérance fa tabaarakallah sunu xaalixina moo fi des ak jéem a xeex ak seytaane nag ba mu jóge ci sunu diggante su ko defee ñu des fi di ay bokki neen du dëgg xeex ak seytaane ba mu jóge suñu diggante na ko sunu maam Hajj Malick Sy waxe woon ca ndénkaandeem la qawmi xuzu xidrakum an xarbi sheytaana li annahu daiman yahdi li tuxyaana yéen sama nit ñi Maam Maodo nee na yéen sama nit ñi jël leen seen précaution jël leen seen matuwaay fas yéene janook seytaane nag xeex ak moom ni mu fas yéene ñëw xeex ak yéen te moom yàq ak lu bon du ci tàyyi du ci dellu gannaaw te du bàyyi ndax bis bu jot mi ngi ci kon nag takku leen taxaw def ko faas yéen it wéeru ci yàlla subhanahu wa taala ba du leen mën a teqale du leen mën a defloo ay safaan yoo xam ni dafay jur ay bañanteeg noonante ci seen diggante sama xel dem ci góor gi Victor Hugo ndeysaan benn poème bu mu bindoon tudde ko après la bataille professeur Assane Sylla yal na ko yàlla dolli leer ak i ngërëm ak i njéggal daan def yu mel noonu da koy tekk moom ci wolof yu rafet comme ni sëñ ka bi def burdu bi mu koy def ci wolof yu rafet moom itamit ci tubaab yooyu muy toxale ci làmminu tubaab di ko bind ci wolof après la bataille le Victor Hugo bind Assane Sylla tekkee ko gannaaw xare ba mu ni saabaay jàmbaar gu muñ nga ca teey ga bésub xare ànd na ca wàllu ngoon nee na ak ka mu gënoon a fonk ci surgaam ngir jëmmam ju mat ak fitam bu dëgëroon di doxantu ci àll bi di fi xare bi doon tàkkee néew yi ñu ngi ni lànjang ci suuf sànguk timis gi mu dëkkmati fa wax ju néew doole ci lëndëm gi fekk muy waay su bokkoon ca xare ba di xare ba ñu woññi mu doon watatu sàngoo deret ni la pax boolek di bindi dee gën koo jegeñ dund te naan ndox ku may yërëm Victor Hugo nee na noonu saabaay cig laa biiram ne yóot gàmmuroon bi doon lang ci tegam tàllal ko surgaam wa dégg wa ndigal ni ko waaye su gaañu sii ndeysaan jox ko mu naan fi surga bi sëggee di jox waa ji mu naan ndox mi mu ne waaye sii niru naar sëq fetalam diir saa jëwu baay saago ko karamba sox ba takk romb ko fu ko jege mbaxanaam rot fasam dellu gannaaw waaye ba tey jox ko mu naan la ci saabaay teg allahu akbar seetal yi jikkoy lislaam seetal yi jikko nga xam ni lislaam a leen moom fa tabaarakallah sunul xaaliqin bii xeetu tolérance ak bii xeetu am muñ fa tabaarakallah sunul xaaliqin la sëñ Cheikh doon wax ni ku amul tolérance daal amoo droit jiite nit ñi fa lillahi alhamdu wa shukru kon ñuy fàttalente di delloo séente ci rekk xam tey bàyyi xel li yonent bi bëgg ci ñun alayhi salaatu wasalaam te mooy rekk ànd di doon benn di dénkoonte it ci suñuy digganteeg suñuy mbokk fa tabaarakallah sunu xaalixin di ci ni mu nu soobee yàlla subhanahu wa taala mu boolee nu ko ñu doonee ko ni day bokk tax ñoo nekkandoo di bokki neen gën fee rawati nag ñun waa réew mi di réewum Sénégal di ca
na ko Mawlaay Ahmed waxe woon sajjidi wa mawlaaya di Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ma koy nettali ñaare fu ne la mu daan wax naan réew bu dee benn bopp benn weer nàmpal leen bu fa safaanoo amee mu mettee wet yépp te ak bokk nag doon di mbir mu ko doyee ni di mbir saf yàlla lool moom ak bokk mu soob ko subhanahu wa taala mu amaleenu ci fa tabarakallahu ni mu ko bëggee moom ak bokk neex ko tax ba ku nekk ka nga bokkal bëgg loolit subhanahu wa taala kuy rafetal di jëme ci bokkam di jëme ci diggante yi bañ loolit kuy xajamal di jëme ci diggante yi te muy diggante mbokk gi ak dëkkandoo yeeg yu ni mel ba tax ko cee dogale subhanahu wa taala bi anna ahul bi anna haulaai sa yusaluuna an dalika yowm alqiyaama benn werante newu ci yowm alqiyaam di bés pénc ma dina taxawali jaamam yépp ëllëg subhanahu wa taala ca kanamam kenn ku nekk mu laaj la noo doon jëflantee ka daan doxalee say digganteeg say bokk dana ko laaj ñépp ëllëg ba tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ñu cib xadis ni man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyasil rahimahu bokk na ci ni ñuy waajalee ngëm di waruwaay wi lay tax a àggi ca yàlla ëllëg subhanahu wa taala mu teeroo la ca këram dalal la fa mooy jokk sag bokk di rafetal di baaxal di jëmee ca ñoom subhanahu wa taala nga xam ne amara bi silati zawil arxaami wal birri wal ixsaani ilayhim waaye nag wa naha an qatiatihim wal isaati ilayhim digle na ci jóg di jokk di dox akay wax akay jëf akay jëflante ci lépp luy tax ak bokk rafet yiw ak mbaax di fay dëkkee dox bañ loolit moom yàlla subhanahu wa taala ba tax koo tere sa mbokk jóg di la jokk si ngir fexe yéwénal xajam-xajam bu doxoon ci diggante yi nga tontoo ko ak dogonte ak i ñaawal ciy wax ak iy jëf te wasilatul arxaami hiya al ixsaanu ila al aqaaribi fi al aqwaali wal afaali wa badli al amwaal jaamu yàlla gu réy gii nag di jokk ak bokk mu ngi tàmbalee ci rafetal di jëmee ci say jegeñaale ci wax yu rafet ak i jëf yu sell ak ci néega joxe alal di ko yëwanalee diggante yi ba tax na ci soloy jokk bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee na ci ni mu séddalikoo ci ñett qaatiun wa mukaafiun wa waasilun maana jokkukatu mbokk dafa am te mooy ki jikko woor doon di kuy rafetal ak ay wax di kuy doxee kay jëfee yiw ci biirug bokk bokkul ak mukaafiun di koo xam ne ku ko jokk mu jokk la ku ko jokkul mu jàpp njàmburam loolu bu baaxee it gënul bi yées nag ba yées di bi bon bi mooy bi yàlla bëggul yonent bi bëggu ko sallallahu alayhi wa sallam dinu koy moytuloo ñun ñépp mooy qaati'u dog mbokk
mu waxee ci xadis boo xam ni Abdullah ibnu Omar solo na ko ak Abdullah ibnu Abbas ak Abdullah ibnu Amrin al Buxaari génne ko ak Abu Daawud ak Bayhaqi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni laysa alwaasilu bilmukaafi walakin alwaasila alladi ida qutiat rahimahu wasalaha teg ci ni laa yadxulul jannata nag qaatiun di ko xam ni ku ko jokk mu jokk la ku ko jokkul mu jokk la maanaam di koo xam ni ku ko jokk mu jokk la ku ko jokkul du la jokk mu jàpp njàmburam baax na waaye kooku taxul ñuy wax de jokkkat dëgg di jokkukatu mbokk ca na ko yàlla bëggee subhanahu wa taala ak na ko yonent bi bëggee alayhi salaatu wassalaam mooy ki nga xam ne ku ko jokk mu jokk la ku ko jokkul mu jokk la ku ko dagg ci sa boppit mu jokk la ci boppam te yàlla rekk subhanahu wa taala tax mu teg ci wax ni alayhi salaatu wassalaam ni ki ñuy tuddee qaatiun nag moom di qaatiun te mooy dokkatu mbokk waliyaazu billah yonent bi nee na du dugg aljanna yal nañu ci yàlla musal muy lu fesee na ci ni sunu borom subhanahu wa taala waxee ci téeram bu tedd bi di alquranul karim wa tuqtiu arhamakum ulaika alladina laanahumullah yal nañu ci yàlla musal ba faw dokkatu mbokk yàlla subhanahu wa taala rëbb na ko dee maanaam rekk dàq ko ci yërmandeem yal nañu ci yàlla musal ba faw ci daraje yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ci beneen xadis di boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo wa axrajahu Ahmad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ni inna amala bani aadama maanaam jëfi doomi aadama yëpp nee na tu'radu kulla xamisin de yàlla maanaam yonent bi la mu ñaanoon maanaam la ko yàlla defal ci jëfi xeetam yëpp guddi àjjuma bu jot ak guddi altine bu jot dañu koy yóbbul téere jëfi xeetam yi yàlla may na ko xam-xam ak mën-mën gu mu mën a jële téere ku nekk xool lu mu ci gis di loo xam ni mën na dox sa diggante ak jariñoo yërmande yàlla ëllëg du teg téere ba te jéggalu lu la yàlla ba mu jéggal la lu mu ci gis loo xam ni lu lay mën a jox ëllëg ngërëmu yàlla la mu santee ko yàlla subhanahu wa taala di yiw boo ca def waaye nag am na ñoo xam ni génne na leen ca bokkuñu ci ña muy jéggalul te dokkatu mbokk ca la ak ki tongook mbokkam du ko tudd lu mat ñetti fan kooku bokkul ca loola muy defal xeetam alayhi salaatu wassalaam kon mbokk yi ñuy déglu ay dénkonte yu ñuy fàtte lente rek ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax yiy yàqu ci bokk gi dafa bari lool sax alayhi salaatu wassalaam dellu waxaat ci xadis ni laysa shay'un utiya allahu fihi ajala thawaban min silati rahimi waaye wa laysa shay'un ajala iqaban min albaghi wa qatiati rahimi nee na amul jënn jëf ci mboolem jëf yi lu ci gën a gaaw a indil jaam bi ay yiw di yiw yu bari nee na jokk mbokk jaamu yàlla lu gu rëy subhanahu wa taala boo xam ne mën na indil jaam bi ay yiw yu bari yu tukkee fa boroomam subhanahu wa taala waaye amul it ci mboolem jëf yi lu ci gën a gaaw a juralub jaam mbugal di merum yàlla yal na ci yàlla musal ci sa kaw mooy mbewte ak dog bokk muy fese it ci hadis di boo xam ni Uqbatu bnu Amir moo ko solo yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko ci digal naa ko yaa Utba alaa uxbiruka bi afdali axlaaqi ahli dunya wal axirati ndax Utba doo ñëw ma digal la ndigal loo xam ni boo ko defee mu ngën ji jikko yi nga xam ne ab jaam dana ko jikkoo mu jariñ ko ëllëg
ca àllaaxira jariñ ko tàmbale ko jariñ fii ci àdduna muy jariñ lu rëy ca moom yàlla bég ci moom manit ma bég ci moom mooy tasilu man qataaka wa tuuti man xaramaka wa taafu an man zalamaka mooy ku la dagg yow jokk ko ku la xañ bëggul nga am dara yow boo amee bay joxe jox ko moom te ku la tooñ nga baal ko jikko gënu ko rafet fa tabarakallah te bokk na ci jikko yi tax borom bi subhanahu wa taala bég ci jaamam alayhi salaatu wasalaam dellu waxaat wa man araada an yumadda fi umurihi wa yubsata fi rizqihi falyasil rahimahu nee na képp koo xam ne daal bëgg nga yàlla yokkal la say fan gën a yaatal sa wërsëg del jikkowoo di jokk mbokk ak di rafetal di jëme fa tabaarakallah sunu xaalixiin ca mbokk ga ak bi ñuy tëje nag di xadis boo xam ni Abu Hurayra moo ko génne ak Muslim di nettali benn saxaaba bu ñëwoon ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam di boole ay bokkam qaala fiihi ahadu saxaabati linnabiyi alayhi salaatu wassalaam ya rasulallah inna li qarabatan asiluhum wa yaqtauni wa axsinu ilayhim wa uxsinu ilayhim wa yusiuuna ilayya wa axlumu anhum wa yajhaluuna alayya man de dama am ay bokk yoo xam ne man daal fu ma toll maa ngi jéem di rafetal di jëme ci ñoom waaye ñoom saa yu ma leen di defal jëflante ak ñoom yu rafet ñam safaan ba lañ may delloo di ñoo xam ne su ma leen jokkoo jóg gi leen jokk ñoom dañ may daw safaan ba lañ may delloo te man jokko ak bëgg leen a tax may jóg di leen wuti mais safaan ba lañ may delloo may rafetal di jëme ci ñoom ñoom fu ñu toll ñu ngi ñaawal di jëme ci man te maa ngi lewetal samay mbir di leen ko won ñoom di leen jéggal seeni njuumte waaye ñoom ci tooñ maag fa mu gën a ñaawe rek lañ koy séqeek man sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ni ko la in kunta kama qulta fa ka annama tusifuhum almalla maana tutcimuhum ramada alxaara tutcimuhum ramada alxaara la in kunta kama qulta bu fekkee ni nii nga ma ko waxe de nii la amee ah xamal ni de kon fa ka annama tusifuhumul malla yaa ngi leen di xëpp doom bu tàng jër tegal ko ci ni ko bu fekkee ni tamit ne sax nga ci noonu nga wax ñoom ñiy wëy ak yow ci nii yow saxal ci ni nga mel rek xam ni fekk yaa ngi sax ci ni ngay jëflante ak ñoom yaa leen di féete kaw foo toll kon nag mbokk yi di mbokki jullit yi falyaxdari alladina yuxaalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim ñiy faral di jikkowoo di jëf lu wuuteeg ni ko yàlla bëgg ci ñun ak li yonent bi digal nañu wattu ndax mën na jur mbugal mu bawoo fa borom ba subhanahu wa taala ak i fitna ak i coono yoo xam ni waliyaasu billaah doo xam foo koy serloo ci fàttalente ngoog ak dénkonte ak layente biir yàlla ci mbaaxam subhanahu wa taala yàlla nañu bool defal dégg ak topp ci daraje yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu ko defee rek ñu tàggooti ko tàggoo bu dul tàggoo ba dellu si waat ak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu